bismillah dal leen ak jàmm ñu dikk génn ci li gën a fës ci yéenekaay Walfadjri quotidien la ñu koy dooree mais xëy nag di wax ci pôle judiciaire financier bi nga xam te nguur gi teg na ko jamono jëlee mu ne nag lu jëm ci wàllu mboxum ak ger maanaam détournement de deniers publics corruption loolee lépp boo moytu dina jeex ci biir réewum Sénégal ak kër gu yees googu nga xam te ni kilifa yi teg nañ ko fi mu tàmbalee doxal jamono jëlee waaye tamit journal bi dikkaat na ci li nga xam te ni moom moo ñeel wàllum mission des affaires mu ne nag ñi nga xam te ni ñoom ñoo di borom këru liggéeyukaay jafe-jafe yu metti jànkoteel jamono ji ci biir réewum Sénégal enquête quotidien nañu renégociation des contrats incertitude sur le pétrole et le gaz li nga xam te moo ñeel wàllum pétrole bi ak gaz bi daal ci lu ñeel wàllum négocier waat contrat yi nga xam te nguurug Sénégal am na ko ak yenn këru liggéeyukaay yi daal boo moytuwul pétrole bi ak gaz bi du ci bokk ndax nag bëri na ay mbir yoo xamante ni laxasu na ca te tamit boo moytuwul dana amuk sooxe goo xamante ni mënees na ko ci nemmeeku ki nga xam te nag moom moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko ni ki démb nag la daal di taxawal benn commission ngir ñu daal di def li nga xam ni moo di waxtaan waaye tamit tàmbali ab liggéey ngir daal di xool naka la ñuy def ba négocier waat contrat yooyu li nga xam ne dox nañ ci diggante nguurug Sénégal ak yooyu la këru liggéeyukaay journal bi di kat na ci mu gën a yaatoo waaye tamit journal bi dañu ki nga xam te ni moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na seet ni ki démb ki nga xam te moom moo di la xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ki nga xam te nag moom moo di kilifa ak Touba gi moom nag mu ngay sàkku ci ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi nag mu gën a boole ñi nga xam te ñoom ñoo di askanu Sénégal waaye tamit gën a woyof lool gën a takku gën a liggéey réew mi ndax moom dana ko gunge ngir nag la nga xam te ni moom moo di yaakaar ji sénégalais am ci moom mu mën koo mottale noonu la ko enquête yéenekaay daal di xamle les échos yéenekaay nañu nag connexion au début entre Touba et Diomaye ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak waa Touba daal ak déggoo gu mat sëkk moom la ñu gis ci mbir moom les échos yéenekaay dikkaat na ci waaye tamit dikkaat na ci li nga xam te moo ñeel benn avertissement ci média yi nga xam te ni ñoom dañu wéy di exercer ba léegi te sàmm wuñu ak yoon mu ne les rajo télé et web TV en sursis général fi mu toll nii daal mu ngay sàkko ci ñi nga xam te ñoom ñoo nekk yooyu lay këru liggéeyukaay di yëngatu ci wàllum tasum xabaar ñu dem wuti li nga xam te moom moo di autorisation bu fekkente ni amuñu ko ñi nga xam te ñoom ñoo di patron de presse nag ni ki ñoom danañu fas yéene dem jàmmaarloo ak ñi nga xam te moo di woy taskatu xabaar yi ngir daal di wax la nga xam te moom moo nekk seen gis-gis ci mbir moomu la si du quotidien nañu dissolution programme de l'Assemblée nationale Diomaye face à la réalité politique ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal mu ngi jàmmaarloo ak li nga xam te ni moom moo nekk réalité politique ci bu fekkente ni dafa bëgg a tas li nga xam te moom moo di assemblée nationale ngir nag daal di demaat ci yeneen i élection législative noonu la ko journal bi xamte waaye tamit Vox Populi xëy jox kàddu ki nga xam te moo di jëwriñ yor lu jëm ci wàllum dem beeg dikk bi di El Hadji Malick Ndiaye mu ne la ministre Malick Ndiaye lance un appel solennel à tous les acteurs pour sonner la fin du carnage lu ñeel wàllum l'accident yu métti yi nga xam te ni nemmeeku nañ ko ci biir Sénégal mu bëri lool jamono ji leen te nag jaaxal askan wi lool ki nga xam te moom moo di jëwriñ ji daal la muy sàkk mooy ku ci nekk nag lépp loo xamante ni mën nga ko ci mbir moomu le nga daal di koy def bu ko defee nag li nga xam te moom moo di l'accident yi mën a jeex ci biir réewum Sénégal journal bi di Vox Populi yokk na ci tamit ne ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na foofee nga xam te moo di ca dëkk bu sell bi di ci Touba ngir nag seeti ki nga xam te moom moo di la xalif général des mourides le quotidien yéenikaay xëy defub dossier ci li nga xam te moo ñeel ONAS di kër gi saytu lépp lu jëm ci wàllum assainissement ci biir réewum Sénégal mu ne Cheikh dans un tunnel fësal ci xëtam bu njëkk ba nataalu ki nga xam te moom moo di docteur Cheikh Tidiane Dièye di ministre bi yor lu jëm ci wàllum hydraulique ak assainissement mu ne nag rigoureux défenseur de la lutte contre la corruption le ministre de l'assainissement face à ses principes passé présent la leçon Mamadou Seck ki nga xam te moom moo di njiitul ministère boobu leen nag nga xam te moom moo di lifoon ñi nga xam te ñoom ñoo di waa ONAS moom nekk na koo xamante ni dafa mas ci xeex lépp lu jëm ci wàllum guerre waaye tamit am mbuxum ak lu jaarul yoon ndiki démbam nan la demee woon waaye tamit nan lay doxalee jamono ji la ak ban leçon moom la mën a jële ci ki nga xam te moom moo di Mamadou Seck loolee lépp le quotidien yéenikaay xëy na def ci ab jàngat bu yaatu waaye tamit lu ñeel contrôle du secteur de la communication audiovisuelle l'état serre la vis ki nga xam te moo di nguurug Sénégal daal fi mu toll nii yombalal lu ñu kenn liggéey bi nga xam te moo ñeel wàllum audiovisuel noonee la ko le quotidien yéenikaay daal di xam ne journal bi yokk ci tamit ne ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ba mu demee foofee nga xam te moom moo di ca Touba daal jël na ay dogal yoo xam te nee na fas yéene na ko def foofee nga xam te moom moo di ca dëkk bu sell ba la Dakar waa yéenikaay ne ñu màggalu 2024 gi daal ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal teel na màggali dem na foofee nga xam te ni moom moo di ca Touba Mbacké lu ñeel wàllum mbënd mi inondation yi coupirum ndox mi ak ndox mu jafe mi nga xam te ni am na ca dëkk boobee loolee lépp nag ki nga xam te moom moo di kilifa gi daal nee na fas yéene na taxaw temm ngir indi ca ay saafara teral quotidien nañu le président Faye prêt à résoudre l'équation moom naka nee na la nga xam te daal def na ko yitte jamono jël te
mu bëgg nag mu bokk ci la nga xam te ni tey moom moo di farata yi nga xam te jiital na ko ngir nag mu tàmbale ko ab liggéeyam ci biir Sénégal mooy fexe ba loolee nga xam te ni moom moo di ay jafe-jafe ca biir Touba mu daal di ko fay jëlee tribune yéenikaay nañu li nga xam te moo di ministère du commerce port ONAS la dëngal prend le dessus sur le jubanti mu ne naka daanaka yooyu lay kër yëpp daanaka dëngal moo fa ëpp li nga xam te moom moo di jubanti journalu Bougane Gueye Dany bi dikkaat na ci na mu gën a yaatoo ci la mu jàpp ni ay jafe-jafe la yoo xamante ni ay kilifa yi ñoom ñoo koy def jamono jëlee foofee ca ministère bu di commerce ca port autonome bu Dakar ak ca ONAS loolee lépp journal bi xëy na def ci ab jàngat bu yaatoo yaatu en relief quotidien ñëw nag nañu fort engagement du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye résolution définitive du problème de l'eau et de l'assainissement à Touba loolee nag mooy dogal bi nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko ba mu demee ca dëkk bu sell boobee di ca Touba Mbàkke moom nag la nga xam te xamle na ko daal mooy fexe ba jële ci dëkk boobee lépp lu jëm ci wàllum bënn waaye tamit assainissement ba ñu yeesalaat ko defaraat ko ba mu ñoŋ loolee bokk na ci li nga xam te moom moo di ay bëgg-bëggam l'observateur yéenikaay dikkaat na ci mbir moomu leen mu ne aux sources des maux la nga xam te ni moom moo di wàllum ndox daal mooy jafe-jafe bi nga xam te ni moom la Touba jànkonteel jamono jëlee le président Diomaye Faye et l'engagement pris devant Serigne Mountakha de régler le problème de l'eau moom nag dogu na ci kanamu kilifa gi ne bëgg na li nga xam te moo ñeel wàllum ndox mi daal moo nekk ci ay saafara foofee nga xam te moo di ci Touba moo xam mi ñuy naan la wala miy wàll sonal askan wi lool bu ci nekk ki nga xam te moom moo di kilifa gi di njiitu réew mi bëgg na fexe ba mbir moomu leen daal ñu saafara ko ci na mu gën a gaaw journal bi tamit dikkaat na ci coow li nga xam te ni moom moo daal di dox ci diggante docteur Cheikh Dieng ak docteur Cheikh Tidiane Dièye ñeel wàllum ONAS mu ne affaire ONAS l'exigence de la transparence et les souhaits de la société civile ñi nga xam te ñoom ñoo di waa société civile bi daal la ñu bëgg jamono ji lee mooy mbir moomu lee am lu leer nañ ñu xam ku ci nekk lan nga ca def ak lan nga ca taqee waaye tamit accusation de Cheikh Dieng les injonctions du président et du premier ministre à Cheikh Tidiane Dièye ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi ak ilimaani jëriñ ku ci nekk nag daal dina wax ki nga xam te moom moo di docteur Cheikh Tidiane Dièye mu indi ay leeral ca loolee nga xam te ni docteur Cheikh Dieng daal dina ko koy tuumaal taqal ko les services du ministère de l'assainissement montent au front aujourd'hui ni ki tey ji nag ñoom fas yéene nañu jàmmaarloo ak ki nga xam ni moom moo di docteur Cheikh Dieng ngir indi ay leeral ca la nga xam te wax na leen ko marché d'entretien des réseaux d'eau usée et pluviale de Dakar l'histoire d'un long contentieux mu ne nag boobu lépp marché daal daanaka bëri na ay jafe-jafe yoo xam te yàgg na ko am ci biir réewum Sénégal Dakar Express nañu eau potable et assainissement à Touba Bassirou Diomaye Diakhar Faye s'engage à relever le défi Dakar Express tamit dikkaat na ci li nga xamante ni moom moo di tegug loxo woykat bi nga xam te moom moo di Sidi Diop mu ne nag le chanteur arrêté hier ki nga xam te moom moo di woykat bi niki démb la ñu ko daal di teg loxo gannaaw ba ñu ko jàppee muy dawal ak daamaar goo xamante ni amul assurance tey tamit moom ma nga xam te moom moo nekkoon ca volant bay tamit yorulu permis de conduire noonu la ko journal bi xam ne ba tax na ñii di woy takk der yi ba ñu ko gisee la ñu ko daal di jàpp teg ko loxo yóbbu ko foofee ca gendarmerie boobu an direct news nañu guerre des cheikh à l'ONAS ñaari cheikh yi ca ONAS ñu ngay jàmmaarloo ki nga xam te moom mooy di docteur Cheikh Tidiane Dièye ak docteur Cheikh Dieng soupçon de corruption et silence scandale de Cheikh Tidiane Dièye ñu ne nag wàllum buxum boomatul am na foofee nga xam te moom moo di ca ONAS waaye nag ki nga xam te moom moo di Cheikh Tidiane Dièye daal noppi la àndaaleel ci mbir moomu le ba tax na nag ñu bëree bëri di sàkku ci moom moo indi ay leeral l'indépendant yéenekaay ñu ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal ba mu demee ca Touba am na ay promesse yoo xam te def na ko foofee ca dëkk boobu lee nag di ay liggéey yoo xamante bëgg na ko fa indi libération yéenekaay ne ñu nag ki nga xam te moom moo di Abdoulaye Seck di doom ci Idrissa Seck te ñu jàppoon ko ci mai 2024 ci lu ñeel wàllum trafic de drogue mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo di waa chambre d'accusation daal dinañu koy bàyyi niki mardi mu dellu ci ak njaboot mu ne laata loolee nag am na ñeneen ñoo xamante jàppoon nañ leen ci boobu lépp dossier te delloowaat nañ leen seenu ko njaboot bàyyi nañ leen jox leenu ko affaire noonu la ko libération yéenekaay daal di xam de waaye tamit mu daal di cay yokk ni ki nga xam te ni moom moo di xalif général des mourides la nga xam te xam leen na ko daal moo am ku am cofeel la ci ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw ba nga xam te ni dem na ni ki démb nag daal di koy seeti foofee waaye tamit journal bi dikkaat na ci li nga xam te moom moo di aide à la presse bi nga xam te ni jamono ji le nag moom moo sonal askanu Sénégal lool ndax rawatina nag njuuj njaaj ga nga xam te moom la ñu ca def luy tolloog benn milliard bu toftal juróomi téeméeri million ci sunuy koppar daanaka xamuñu fan la jaar am na ci site boo xamante boole nañu ko ca ni moom jot na koppar te nga xam te moom moo di njiital site boobu day nee na lu ni mel nag addu dëgg ndax nag amul lenn loo xam te jot nañ ko fa ba tax na sax moom porté woon na plainte ngir nag ñu xoolaat na nga xam te noonee la ñuy doxale wàllum aide à la presse bi ak lan moo tax moom jotu ca wàlla waaye nag moom nee na day boobule plainte kenn mësu ko xoromal kenn mësu ko caa tontu journal bi di libération yéenekaay mu ne nag woykat bi nga xam te moom moo di Sidi Diop dañu ko defeere niki talaata ji gannaaw ba ñu ko toggee loxo niki démb mu yor woto boo xam te mu ngi ko doon dawal te amul permis de conduire noonu la ko journal bi xamle L'As Quotidien
ne ñu Diomaye explique le projet au khalife général des mourides ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal mu ngay wax ki nga xam te ni moom moo di khalife général des mourides lan moo di projet bi lan moo di naal yi nga xam te am nañ ko ci réewum Sénégal ak itamit dëkk bu sell boobee di ci Touba lan lañ fa bëgg a def ak naka lañ ko nar a defee loolee lépp ki nga xam te moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ko ki nga xam te moom moo di khalife général des mourides yor quotidien moom itamit xëy dikkaat defaat jàngat bu yaatu ci nga xam te moom moo nekk aide à la presse mu ne tong scandale et honte de l'argent du contribuable le décret numéro 2021-178 bi nga xam te moom moo doon fixé lépp lu jëm ci wàllum aide à la presse naka lañ ko war a doxale ak ñan ñoo ca war a jot ak naka lañ ko war a séddale mu ne nag boobu lépp décret daal kenn xoolu ko ci ba nga xam te ñu ngay séddale aide à la presse bi dañu ko sànni fële mu ne waaye tamit luy tolloog 800 millions alloués gratuitement à des entreprises hors du secteur de la presse juróom-ñetti téeméeri millions ci suñuy koppar moom la ñu jagleel ay entreprises yoo xamante ne taqewuñu laalewuñu ci wàllum journalisme kër gi nga xam te moom moo di CORED laal na 15 millions commission de la carte nationale de la presse ñoom laal nañ 40 millions Synpics laal 10 millions Appel laal 5 millions CESTI 25 millions Assise nationale des médias ñoom itamit laal nañ 50 millions convention des jeunes reporters fukki millions ak juróom moom la ñu laal ci loolee nga xam te moom moo di koppar ya mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dëgtal di leen jox dig daje ëllëg incha